déggu leen ma de ak Medina TV ak bu Géwël TV ak Buur Géwël TV ñett ñii rek ngay mën a dem pour mën a am lii Nabou Ngom di joxe tey le 12 la te le 12 car macha allah xew yi dafa bare sama journaliste bi barke Mohamed Faris bi barke Mohamed sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci man Thiamas maa ni juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi ñu jox la fi cër mooy tax nan ñu ne kii mooy waaja waaye nan nga jox ko xale bu teral ndeyam nga jox ko xale bu sigil ndeyam nga jox ko xale bu teg place ay ndeyam yaayam yaa ngi nii toog journaliste yi car macha allah yéen ñi nga xamante ni que Nabou mii moo leen tax a jóg yaayu maam Fatima ngi nii yaayam mi ngi nee moo sol brodé bu weex bi moo bokk ak yaayam nday ak baay di yaayu soxna car macha allah di yaayu umi nenne car macha allah di yaayu maam Fatima ku ci am sa nopp nang na nga déglu ku ci am sa bëtit na nga xool dama ni lii bu la rawee Senewet sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci nga jox ko nang xale bu teral ndayam nga jox ko xale bu sigil ndayam nga magale maam Fatim am na ëpp na booba kenn waxagul sax dañ koy takk wala dara moom dafa jékki-jékki saa rek woo ma téléphone ni ma man maam Fatim bis buñ koy takk maay magam nee na mu woo ko téléphone yaayu maam Fatim ay wax de dëgg la en direct dëgg la nee na mu ne ko maam Fatim voilà saa yuñ koy takk man maay magam xale bu baax a ngi nii nee na Nabou Ngom journaliste xale bu baax ñoo bokk xale bu baax a ngi nii xale bu am fulla ak fayda xale bu am personnalité boo amee personnalité greffage rouge ngay def dëgg la dama kontaan ci moom nee na mu kontaan ci moom yaay maam Fatim mooy wax gërëm naa ko sant naa ko nee na gërëm na ko sant na ko seen ànd bi yal nañ ko ànd ba seen doom yi di ko ànd nee na seen ànd bi yal na ngeen ko ànd ba seen doom yi di ko ànd waaw man daal kontaan naa nee na moom yaay maam Fatim dëgg la kontaan na de waaw kontaan naa nee na lii nga def waaw yal nañ dund ba maam Fatim di la ko fay mënu la fay de kontaan naa de nee na yow journaliste bi car macha allah laf cat dëgg la am salaamaaleykum dëgg la am deseen ak jàmm dëgg la seetaan xale bu baax la man lii laa wax kontaan naa balay yàgg daal yal na la yàlla bett yow ba ñu defal la lii yal na la yàlla bett xéewal ba ñu defal la lii ba ñu defal la lii kontaan naa trop journaliste Senewet léegi nag mbirum géwal la bu leen ma ko jàpp léegi nag télé yi pousse lu ma yor ngalam lan laa yor li xew ci jamono Yacine waa li jigéen ñi bëgg fay beneen yaayam it mi ngi nii toog fay laata fay beneen yaayu maam Fatima ngi nii toog beneen bàjjanam it ma nga nee magam mi ngi nee toog barke Mohamed lii ma yor nag car macha allah muy ngalam damaa bëgg ngeen zoomal ma ko yéen ak may seen zoom leen ko journaliste ka joxe de man foogoon naa ne journaliste xam nga lu muy def wax rek ak tey micro barke Mohamed zoom leen ko yéen ak may seen nii ngalam lii jeeg ñi bëgg ku ko waxit moom nga bëgg ku ko waxul moom nga bëgg ni ngalam lii jeeg ñi bëgg ngalam ku ko waxit ku ko waxul lii ni ngalam juddu na ngalam di ko ngénte tey ngalam bari ni ngalam juddu na ngalam di ko ngénte tey ngalam seen wet ni seen wet macha allah ci Nabou Ngom macha allah lii ma yor ngaram la li xew ci jamono Ndeye Ngone Mbaye yéen ak may seen Géwal Mbaye mi ngi nii ngalam journaliste bee ko joxe Nabou Ngom teel joxal Fat Fall mu téye Fall mi ngi noonu ma yor ñaari junni ci Nabou journaliste bi ma yor ñeenti junni ci Nabou journaliste bi ma yor juróom benni junni ci Nabou ci journaliste bi ma yor ci kii xëy seen wet di ci gont barke Mohamed Senewet fi ma jàpp taala Senewet juróom-ñeenti junni mbirum géwél la Senewet ci sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci
man Thiamas dama ni juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi tekk ci dëkk bee ko gën dama ni yow nga judd ci dëkk bi kenn ndayalew la yow nga judd ci dëkk bi kenn magalew la raw na nang ngay liggéeyee Seneweb kenn du ma rey. mbokk internet yi nee naa ko magali bi laa taxaw nii boo leen jàkkaarloo Nabou Ngom la grande animatrice de Seneweb dootu leen wax kii kan la ndax kanam bii miin ngeen ko mu nekk nag magale ma fekk ko fii si mariage Mame Fatim bi Nabou nuyu naa la. ma chérie d'amour fay naa la suñu mag ju baax ji ci loo nekk. maa ngi nii Nabou. yaa ngi ci jàmm. tey moom animatrice la ñuy takk madame Diop ñoo xew. animatrice ak journaliste yee xew la moo tax yéen a ngi def ba mu baax. mu jël cër bi nga nekk magam. ànd bi rafet loolu ba tey nga am cër si biir mariage wu Mame Fatim lan nga yëg tey Nabou. waaw contentement laa yëg parce que nee naa la c'est pas la première fois muy wax loolu ndax Fatima heure boo waxee rek mu naa man bés bu may am jëkkër yow laa magale sama bopp man pour man da ko doon café noonu parce que woo na yaayam wax ko yaayam woo ma di ma ko wax pour man ay kaf la ak yooyu mais bi ma yaayam wooyee ne ma envoyé naa la sa lekk magale dama ñaqatooy xep ndax yaakaaruma ko woon te mën naa ne Fatima defaluma ko fi lu jar sax mu may magale dëgg la xale bu baax la xale bu yaru la xale bu yëg nit xale bu sincère mais cër bi daal daf ma jëlee kaw waaw. Nabou lii c'est la première fois wala sa collègue jox la benn cër magale la c'est la première fois. c'est la première fois te li ma ci gën a neex dafa daje parce que sama beneen collègue muy ki nga xam ne moom moo di Awa Sow borom Feeling Dakar moom it daf ma magale boppam le 12 mars Touba la mariage bi moom ma ko njëkk a wax sax dégguñu ci 15 jours Fatima woowaat ma wax ma mu nekk loo xam ne milieu bi ba ma ci duggee yàgg na yàggul mais cër biñ ma jox man daf ma dépassé parce que wanu ma leen lu war a mën a tax ay samay moroomu collègue journaliste wala samay moroomu animatrice di jël cëru magale romb seen famille romb ñëpp di ma ko jox mu nekk loo xam ne nag cër yu ma neex la ndax bu ma defoon benn léegi damay yokk def fukk parce que nag jamono jii da ngay xam ne nit ñaa ngi lay bàyyi xel te nit ñaa ngi lay jàpp aw ma seen fay wax dëgg yàlla ci cër bi nga xam ne romb na ñëpp daal di ma choisir. lan nga ñuy dénk ñun nga xamante ne ñooy jeunes yi dugg ci milieu bi pour mu rafet parce que cër yi ngi ciy commencé di am nit ñi ngi ciy commencé di tuddante ay doom ñii di mayante njëkkee ba tey yow nga am si magale lan ngay ban message ngay lancé ñi nga xamante ni mooy sunu jeunes yi rek sunu nawle yi. message bi may jox dama ko tàmm di wax saay su ne nañu yaatal xol yi nañuy bokk ndey bokk baay bu ñu dajee ci terrain bi loo mën jàppale sa morom loo mënul it laajal sa morom mu dimbali la milieu bi yaatu na nee naa la ñëpp Sénégal yëpp mën nañ ci bokk xaj nañ ci waaye nag day fekk ñu yaatal xol yi day fekk ñu daal di booloo boo doon benn booloo bi aussi buñ ko wax rek ci làmmi nañ koy jëfee ñuy bëggante di jàppante di xam ne liggéey bi métti na métti waaye métier bu noble la. métier journalisme c'est pas du tout évident métier animation aussi c'est pas du tout évident yombul waaye tamit boo ci demee à fond boo ci jàppee rek te bàyyi da ngay daal di dem. macha allah ma waagaan jërë ma sañ sa magale bi man Nabou laa bëgg tey daal nii la wuysee waaw Nabou lay xaar yow tamit Nabou la ngay xaar ñëpp a ngi kaas. noonu lay xaar Mame Fatim la ginnaawam tàng bo waaw war na tàng mais est-ce que tamit gars yi ragaluñu. waaw ñoo yey dañoo ragal. da nga bellu lool sama rakk ji Médina TV daam nuyu naa la